Abdou Diouf ñëw Ablaye Wade ñëw Macky Sall ñëw bari na kilifa yoo xam ne tey jii ñi ngi jàppale Sonko ci luñ man ci seen kurus ci seenu njaboot ci lépp te boo leen laajoon jamonoy Ablaye Wade politique ñu ne la daa arab particularité bi mooy xaymeem nañ Sonko ba tey jii taxaw ci taxawaay boo xam ne damay wax ne sax léeg-léeg mbir mi bu laajoon ko ñu jox ko kon loolu mooy particularité bi nekk ci diggante Ousmane Sonko ak Touba bari na ko fa nekk koo xam ne ci Sonko la njëkk a duggee ci lu ñuy wax politique di ci def wala démati kon nag Touba ngi noonu daal maanaam li ñu leen a dëgër na yaakaar naa yàq ko du yomb kon daal na ko xam te jàpp dëkk ba te jàppale ñu ca mbir ya muy sëñ Mountakha man na jàppale googu sax am na loo xam ne danga ma koy may fii rek ma lancé ko mooy député dana am ab salaire buñ koy fay par weer salaire boobu nag man damaa décidé lenn ci salaire bi mu jël ko di ko jox Touba ca kanam loolu nag defuma ko ngir dara parce que xam naa ne la ma warloo ko waa Touba maanaam loolu asaka la ci waaye dama koo def ngir maanaam sant ko Serigne Touba ak njukkale ko waa Touba ñaareel bi ci des mooy boo gisee ma wax ko ci kaw tamit maanaam ab soññee la ci nit képp koo xam ne da ngaa yorub salaire wala nga yor compte banque 1000 francs yi ngay wax ne bu weer dee ñu wiréel la ko mu dem ci mu dem Touba ca kanam doo ko yëg waaye waa Touba danañ ko yëg dégg loolu daal bëgg naa ko nit ñi am habitude bi mooy ñu nekk Europe maanaam bu ma ko waxee fii daal bëri na ñoo xam ne xam naa ne mën nañ ma ca toppatoo commerçant ak ko yorub salaire ak ab militaire buy fayee koog enseignant buy fayee koog muudu ku nekk diaspora ak ñëpp ñu ne man de bu weer dee nañ ma daggal 5000 nañ ma daggal 1000 francs mooy dem Touba ca kanam parce que Touba ca kanam dafa taxawaay boo xam ne état du Sénégal la fi taxawal ndax day maanaam jomaay projet bi dafa daf ci théoriser lu bari maanaam économie indicelle maanaam mooy ñun suñu biir ñuy financer suñu bopp endogène laay wax mooy ñu financer suñu bopp ci bañ a tàmm di jéggi dem ci Touba bi di wuti fii ne Touba maanaam murit lu ne defar nañ jumaa ak université ak lépp mësuma fàttali fu ñu ne dërëm bii buuru Makka ko joxe wala ci Touba bi la jóge wala fenn lu ñu réaliser rek maanaam cotiser suñu biir lañ koy defaree loolu nag jàpp naa ne état bi sax war na ko gis ci ñun ba noppi di tàllal loxo état mu dugal loxoom ci Touba ca kanam di jokkalanteeg ñoom daal bu ko defee rek maanaam pour mu satisfaire waa dëkk ba dana ko yomb lool waaw man fii ne ñaar laa wóolu ci àdduna mooy Sonko ak Touba ca kanam waaw Sonko moom lu ma ko dénk man na maa dem tëddi nelaw parce que xam naa ne du ko sàcc Touba ca kanam yi lu ma leen jox danaa tëddi nelaw ndax xam naa ne duñ ko sàcc waaw xam naa fi mu mujjee noonu sax dama gis benn animateur bu nekkoon te Touba TV ni salaire am jox na ko Touba waaye daa préciser na benn weer wi di ñëw mooy waxtaan ko door ni sëñ Tuwaale waxtaanee dañuy may na ko Touba waaye ci weer wi di ñëw diiru rek parce que waaw diiru incha allah ñu ñëw rek d'accord léegi li ma bëggoon ca war a dem moom danañ ko wiire li ma bëggoon fii sax ñaar mi di moo ñaan petit du ab laaj mais ab témoignage waaw comme li mu wax ci Sa Ndiogou témoignage bi mu def xam nga ñun dañoo bokk ñu fekk si leen ngeen di def takk show ñun ci lañ bokkoon di ay éléments Cheikh Bara bokkoon ci ñi nga xam ne bi ñu ñëwee rubrique am da doon fay loolu dafa jar a leeral Cheikh Bara dafa ñëw di fay di def émission di fay ba yàgg mu gis ñi néewal doole Ousmane Sonko mais xoolatul li mu doon promouvoir muy ay garabam ak liggéeyam mais mu jël daanaka 30 minutes yi mu amoon jël 28 minutes yi du ko def ci défendre Ousmane Sonko ak tooñ gi mu doon teg ci kawam boo seetloo 3 minutes wala 2 minutes lay jël après joxe numéro am dem kon mën nga wax ni 4 ans Cheikh Bara day fay di défendre Pastef ci li nga xam ne moom mooy ay projet am 4 ans yooyu li mu fay pour défendre Pastef yaakaar naa ni kon du assemblée nationale xaalis moo ko fa yóbbu ah comprendre ay millions la c'est li ma bëgg rek 2 millions daanaka waaw nga xam ne léegi nit a ngi toog ñun ñi ne ci média yi xam nañ am na ñoo xam ne ci seen défendre gi ñuy défendre Pastef nekk ay chroniqueur dañuy fay ñun xam nañ ci dara da nga leen invité ñun la jox ma nangam ma ñëw chroniqueur yu bëri du ma tudd ay tur dañuy fayee ko toog nekkul ni ñëpp la ñuy gis rek nga xam dañuy ñëw rek toog di wax da nga leen di fay loolu la ñuy tuddee xarmat da nga leen di fay ñu ñëw toog ci émission wax buñu paree nga dem seen yoon mais yow lañ gis seul man wala bokk ki ma xam ci Sénégal nga ñëw toog ci durant 4 ans di défendre Pastef te boo jógee da ngay fay sa rubrique te sa rubrique bi 30 minutes xajoon na ci say garab nga promouvoir ko mais xooloo woon lii laa ci gañe wala lii laa ci ñàkk
mais da nga doon fay pour défendre Pastef loolu itamit du ñàkk ñu waxaale ko pour ñu xam ni li fi nekk lépp da doon fay rubrigam saa yu jógee day fay dem ni te teewul li fi toog lépp boo seetloo Pastef la doon défendre ci li nga xam ne moom la doon wax jaajëf waaw xam nga waaw Cheikh Bara xam nga avant muy commencé Taku Show sax man xaw nañu miinante tuuti mais Taku Show dafa gën a kii dëgëral suñuy lien ci naka moom moo tax ma xam soxnaam mais soxnaam mooy sama xarit moom sax da koy wax duma sa xarit katee sa xarit am na à un moment donné mu dugal ma lool ci vie conjugale am ci ménage am te bu neexoon mu ne Betty wal fa ñu boole non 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 daf may woo këram ba ma ñëw mu teral ma jabaram teral ma te bu ma neexoon nag ma ne ma toog parce que Cheikh Bara bi may xam man maa ngi tedd donc moom mu dugal ma ci biiram di ma waxtaanal may waxtaan ak soxnaam loolu defe naa ñi mu ko may ci ménage am bariwul te cër boobu jox na ma ko maa ngi koy doog a ŋàng tey donc kon mission bi nga xamante ni moom lañ la jox yal na yàlla kattanal la ci yàlla bu yàlla tas yaakaar Alaaji Njóogu Mbeng mii nag Taku Show gii bam la fii dalal ñun ñëpp xam nañ ni muy demee mais du suñu cër ñuy génn naan Cheikh Bara day fay buy wax liñ naan wax bu jotee nga wax ko ci lay gën a saf Taku Show gii nag yàlla yàlla gën a yokk ko yàlla yàlla gën fi def barke yàlla yëkkati képp koo xamante ni yaa ngi ci bile émission loolu daal bëggoon naa ko ci wax Cheikh Bara suma waay la